حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi gannaaw biñ sante suñ borom tabaaraka wa taala ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di ñaan suñ borom bool ñu jéggal di jiital ci nuyu bi alxalifa Serigne Cheikh Tidiane Cissé xalifa Baye Dame ataalallahu baqaa ñaan suñ borom mbooleem naalam ci diina jeg tariqa be kir Baye Dame Cissé suñ borom yeggalal ko ci suñ kanam ànd ak wér ak mucc bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi topp suñu émission bi di waxtaanu koor ci Al Ahmadiyya TV leeru jaamal macha allah ñi leen di kontaane di leen wax ngeen di gën a abonné di gën a partagé gën di sem vidéo yi gën a like te it ñu ngi ñaan suñ borom tamit moo yeggale ñu suñ mébét yiñ ci am te mooy mu nekk télévision incha allahu taala loolu nag ñu ngi ci yaakaar seen i ñaan ak seen i ndimbal ci xalaat ak doole ki lépp rek incha allah. gannaaw biñ ko commencé ak yéen muy waxtaanu koor njëkk weeru di teru ba léegi ñu ngi ci ak yéen tey nag ñu ngi ñëw ci daanaka ndortal li su ko defee nag ku ne xam na ne weeru koor fanweeri fan la mbaa ñaar fukki fan ak juróom-ñeent fukki fan yu njëkk yi di yërmandeeg suñ borom tabaaraka wa taala fukki fan yi ci digg bi di njéggaluk suñ borom ndax awaluhu rahma wa awsatu maghfira wa axiruhu atqum minan naar mujj gi nag moom mooy goreel ca safara nañ ko jàngewoon mooy guddi gu jot daañu goreel lu toll ak juróom benn téeméer ñoo xam ne ñu waroon dugg safar la ñu dugal leen aljana bés bu set ci weeru koor wi buñ demee nag ba ci guddi gu mujj ga lu toll ni lañ goreeloon ci weeru yëpp nee naa leen guddi gu set guddi gu jot juróom benn téeméer lay doon léegi nag juróom benn téeméer ba mu def fanweeri yoon wala ñaar fukk ak juróom ñeenti yoon moom la ñuy boole goreel ci benn guddi muy guddi gu mujj ga weeru koor nag waxoon naa ne lu tax mu gën yeneen weer yi ñeenti yëf la woon ma bëmbastal ko rek bi ci njëkk mooy Ramadan la weeru tudd ñu def ci jëmmi xoor gi mooy weeru koor jëmmi xoor gi ci boppam moo nañ ko def ci beneen weer waaye ñu ngi ko def ci Ramadan muy benn bi ko ñaareel mooy li ci nekk ci ay nawaafilaat ay sadaqaat ay daawaat ba mu jeex bi ko ñetteel mooy laylatul qadr mi gën junne weer ci la ne bi ko ñeenteel mooy alquran mi gën alquran mi nga xam ne moo gën mboolem tiir yi ba tey ci lañ ko wàccee kon ñeent yooyu moo tax weeru koor moo gën mboolem weer léegi nag laylatul qadr moom nag moom lañ bëgg waxtaanee tey lu ko waral ak ngëneelam laylatul qadr comme ni ko suñu borom taag daa waxee inna anzalnaa fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ba saaro jeex suñ borom daf ne ñun de ñoo wàcce alquran ci laylatul qadr inna anzalnaahu fi laylatul qadr wax na fenn sax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka inna kunna munzilin suñ borom ne ñun ñoo wàcce laylatul qadr inna anzalnaahu gis nga baat boobu làmboo na fi'l ak faa'il ak maf'ul ndax anzal bu fekkee anzal naa gi maanaam anzal naa gi fi'l la ak faa'il naa gi mooy faa'il ji anzala ji mooy fi'l ji naa ji mooy faa'il ji hu ji mooy damir ji di maf'ul ji mooy alquran ji ñu ngi ko wàccee ci laylatul qadr lan mooy laylatul qadr suñ borom di ko leeral ne laylatul qadr xayrun min alfi shahr laylatul qadr guddi la goo xam ne moo gën junne weer yu amul laylatul qadr wàccee googu alquran nag
wàcce ba mbëstal la maanaam alquran ci guddi laylatul qadr lañ ko wàcce jëlee ko ca lawhul mahfuz ba ci asamaan si nii nga xam ne moom moo ñu tiim ci baytul izza foofu lañ ko wàccee gannaaw gi nag ci diiru ñaar fukki at ak ñett yu mujj ci dund Yonent sallallahu alayhi wasallam ci lañ doon wàccee nag aaya par aaya atte par atte ndeeg lan sabab ci kaw sabab comme nañ ko jàngoon ca xasaayid Moxtaar fële mu naan wa kaana yanzilu jibrilul aminu bihi Seydina Jibril alayhi salaam moo ko doon wàccee waaye shay'an fa shay'an dafay wàccee dara par dara mooy wàcce wut yëpp rek ndoor lu mu ko doon lu taxoon mu koy wàcce mooy bi hukmil amri wa sabab bi maanaam benn dañuy mbir day xew ñu soxla ci àtte alquran wàcc wala am lu ñu war a def alquran wàcc yu mel noonu rek ci lay wàccee ba ñaar fukki at ak ñett ci mujj gi dund Yonent sallallahu alayhi wasallam alquran daal jeex aay bi mujj wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fii ilallah boobu moom mujj wàcc aay boobu bi mu wàccee juróom-ñeent fan defe naa lañ ci juróom-ñaar wala juróom-ñeent fan lañ ci teg Yonent sallallahu alayhi wasallam génn àdduna ci wax borom xam-xam yi su ko defee nag alquran jooju wax naa ñu ngi ko wàccee ci weeru koor waaye wàccee ko tamit ci guddi laylatul qadr weeru koor woowu ku ñooy Qurtubi nee na tawreet ñi ngi ko wàccee ci weeru koor maanaam weeru koor bi mu amee juróom benn fan ci lañ wàccee tawreet injil ñi wàccee ko ci bi weeru koor amee fukki fan ak ñett kon yëpp ci weeru koor lañ leen wàccee niki noonu tamit ci njëlbéenu weeru koor lañ wàccee téere suñ baay Ibrahima ala nabina wa alayhi salaatu wasalaam wax naa leen na leen weeru koor moo gën mboolem weer yi laylatul qadr mi ci biir moo gën junne weer yu laylatul qadr nekkut ci la ñuy xamee ne kon guddi moo gën bëccëg waaw ci la ñuy xamee ne guddi moo gën bëccëg dañoo jëlee ci Kaabul Axbaar radiyallaahu taala mu ne lii sabab ñu wàccee laylatul qadr ci banu Israil dafa am benn buur bu baax bu fa nekkoon boo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala moo wax yonentuk jamono boobu ne ko neel buur bi na mébét bëgg-bëggam buur bi ne man de maa ngi mébét am junnee doom ak alal ju bari ñu daal di xeex ci yoon yàlla ba faatu ca suñ borom daal di ko wërsëgal alal ak junnee doom moom buur bi daal di waajal benn doom yi di xare bañ rey ko mu waajalaat keneen kooku di xare ci islam bañ rey ko noonu la def ba junnee doom yëpp mat moom it mu laxasaayu takk xare moom it di xare bañ rey ko léegi nag comme junnee doom la biñ nettalee loolu saaba yi daal ne kooku di moom tiyaabam kenn mënu koo am nee nañ ci la inna anzalnaa wàcc ci la Seydina Jibriil wàccee inna anzalnaa fi laylatul qadr am na ñu wax loolu am ñu ne déedéet salaay salaama dafa tudd ñeent ñoo xam ne dañoo jaamu yàlla juróom-ñett fukki at yoo xam ne mosuñ koo may lu toll ne tarfatul ayn bi mu waxee loolu ñu ne ñun de seen tiyaabu kenn mënu koo dab ba tey Seydina Jibriil wàccee aaya bi le wala nga ne wàccee saar wi di inna anzalnaa fi laylatul qadr laylatul qadr nag ban guddi la dafa am ñu ne laylatul qadr gannaaw bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne taxarraw laylatul qadr fil ashril awaaxir min ramadan mooy na ngeen tolle laylatul qadr ci guddi yu mujj ci weeru koor maanaam fukkeelu mujj ci weeru koor bi mu waxee loolu nag ñii ne ci ñaar fukkeelu fan ak benn bi la ñii ne ci ñaar fukkeelu fan ak ñett yi parce que saa moo ne na ngeen ko tolle ci fukkeelu mujj yi waaye ci bisu tóoli nag ñenn ñi ne kon ci ñaar fukki benn bi la ñi ne ñetteel bi la ñi ne juróomeel bi ñi ne juróom-ñaar bi ñi ne juróom-ñeenteel bi wax nañ ci lu bari ku ñoo Ibnul Arabi nag moom def na ci ay bayët muy wax ne bu fekkee dañoo or bisu aljumaa maanaam bu dee aljumaa lañ mooy bis bu njëkk kon laylatul qadr bi dafay nekk ci
ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent bu dee aljuma lañ loolu la wax. bu dee nag bisu samedi la mooy bis bi njëkk oor kon laylatul qadr dafay nekk ñaar fukki fan ak benn loolu la wax. bu fekkee dimanche lañ oor comme ni ki weer wi ñu nekk nii nga xam ne dimanche lañ di koor 2025 mu ne kon laylatul qadr dafay nekk ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar kon de am nañ sens ndax ñun ci lañ koy màggal ñun heure bu nekk ñun. bu fekkee bisu altine lañ woor mu ne laylatul qadr dafay nekk ba tey fukki fan ak juróom-ñeent. bu dee talaata lañ oor mu ne dafay nekk ñaar fukki fan ak juróom. bu dee àllarba lañ oor nee dafay nekk fukki fan ak juróom-ñaar. bu dee loolu mooy fekkee àllarba la bu dee alxames lañ oor mooy dafay nekk ñaar fukki fan ak ñett. bu dee aljumaa la moom waxoon naa ko su ko defee moom noonu la ko gisee moom Ibnul Arabi te it du moom kenn moo ko wax sax am na yeneen borom xam-xam yu ko wax. wala kulli xaal daal li ëpp ci Sénégal moom ñi ngi koy màggal ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar borom xam-xam indi nañ ci ay tafasil yu bari ci di nattale ay yi ak xaraf yeeg di contact maanaam juróom-ñaar ni mooy tombeek ba tax ñu natt ko ne kon laylatul qadr laa budda ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lay doon. waaye nag moom laylatul qadr nag lu bare ngëneel la. dañu wax ñu ne man salla fi hadi layla 4 rakaat hawwana allahu alayhi sakaratil mawt. képp koo xam ne julli na ci guddi gii di guddi laylatul qadr 4 rakaat bu ci ne mu jàng ca faatiha benn yoon alhaakumu takaasur benn yoon qul huwallaahu ahad ñetti yoon suñ borom tabaaraka wa taala dana ko yombalal génn ko addunaam. waaw laylatul qadr képp koo xam ne julli nga ci guddi laylatul qadr 4 rakaat bu ne nga jàng ca faatiha benn yoon alhaakumu takaasur benn yoon jàng ci qul huwallaahu ahad ñetti yoon nee na suñ borom tabaaraka wa taala boo di génn àdduna dana ko yombal lool insha allah. waaye ba tey wa rafaa anu adaabal qabr mbugalam baameel tamit dana ko ca musal moom kooku defoon 4 rakaat yooyu. waaye dana ko jox tamit 4 kenuk ay leer 4 ay boo xamut kenn mooy poto 4 potoy leer poto bu ne dafay yenu junney pale. waaw benn poto bu ne dafay yenu junney pale kon ci gàtt dafay am rek 4 junney pale rek yoo xam ne ay leer lay doon. ñu jëlee ci Seydina Aliyu karramallahu wajha wa radiya anhu mi nga xam ne moom la salaasa waxoon ne ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha sama maam Cheikh Seydil Hadji Aliou sa doon ko féelu naan ko baabul ulumi wa miftaaxul fuhumi wa gallaabul xusumi aliyun rabiul xusumi Seydina Aliyu moom moo wax ne man qaraa inna anzalnaahu fi laylatil qadr mu jàng ko ba'dal isha 7 marrat afaahu llaahu min kulli balaa'in. képp koo xam ne jàng na inna anzalnaahu ci guddi laylatul qadr ca gannaaw ba mu jullee gee juróom-ñaari yoon loolu yomb na suñ borom dana ko musal ci bépp natt ndax kat inna anzalnaahu ñu firi ko su ma dem ne inna ñun yàlla anzalnaahu ñoo wàcce alquran fi laylatul qadr ci guddi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr lan moo la xamal laylatul qadr léegi moom mu andi jawaab ne laylatul qadr xayrum min alfi shahr moo gën junnee weer moom laylatul qadr yoo xam ne amut laylatul qadr junnee weer yu amul laylatul qadr genn guddi googu di laylatul qadr moo leen gën ndax tanazzalul malaa'ikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. tanazzalul malaa'ikatu malaa'ika dañ ci wàcc tanazzalu goog nag dañoo xasab génn taagi lool fi'l mudaari' daf koy nangu boo demee ca Ibnu Maalik mu naan wama bitaa ay nib tuddi qad yuqtasar fii alaata katabayyanul ibar nee na bépp fi'l mudaari' boo xam ne dafa am ñaari taa dagan nañu xasaf genn gi lu mel ni li nga naan tabayyanul ibar te tabayyan moo fi nekkoon loolu ñëw ci alquran ci ay barab
boo demee rek ci saar men suutu Fussilat yaa ngi fay jàng yawma yaati laa takallamu nafsun illaa bi izni fa minhum shaqiyyu wa sa'iid waxut laa tatakallamu waaye def ne laa takallamu kon dañoo xasaf génn taagi moo am tam ci fii inna anzalna maam ci tanazzalu malaayikatu gi tatanazzalu moo fi nekkoon ñu xasaf génn taagi am nañ ci nag wutee ñii ne taagu njëkk gi la ñuy xasaf ñii ne gu ñaare gi lañu xasaf ak lu mën a xew rek mooy taagu njëkk gi moom mooy mandargay fi'l mudaari' bi kon moom la ñuy xasaf su dee mu ne tatanazzalu malaayika maam tanazzalu malaayikatu malaayika dañ ci wàcc war ruuxu ànd ak Seydina Jibril ci waxu ñenn am ñu ne déedéet ruux goog ab kem la ci yeneeni malaayika waaye bokk la Seydina Jibril loolu boo demee ca tafsir Ibn Kathir da nga ko ca fekk ca inna anzalna ci suutu Qadr bi war ruuxu fiha bi izni rabbi min kulli amrin su ko defee nag bu ñu wàccee nag guddi gi lépp jàmm lay nekk ba fajar seytaane du ci man dara guddi gi dafay nekk guddi goo xam ne du tàng du sedd nekk guddi goo xam ne tamit biddiw du ci fenq guddi goo xam ne malaayika yi dañuy bari lool ci kaw suuf si day xat guddi lay doon goo xam ne lu ci waay ñaan ndax guddi gi ci la ñuy teqale dogal yi yaa ngi jàng kulla yawmin huwa fii sha'n ca ar-Rahmaan waaye suñ borom comme liñ jàng sànq ci alquran ñu ngi ko wàccee mbëmbëstal ci guddi laylatul qadr waaye di ko teqale ci diiru ñaar fukki at ak ñett noonu lay dogal yi ñenn ci borom xam-xam nee nañ ñu ngi koy wàccee ci guddi laylatul qadr moo tax dafay méngali seen naal yi wax ne ku ci jàng inna anzalna juróom-ñaari yoon gannaaw gee suñ borom dana ko musal ci bépp nattu kon loolu dana méngoo ci ne dogal yi ci foofu lay wàcc ci guddi googu lay wàcc su ko defee nag kon bëri na ngeen ne loolu moom laylatul qadr ba tey tamit ñu ne képp koo xam ne jàng na inna anzalna boobu juróom-ñaari yoon seen naal yi moo ko wax de lu mat juróom-ñaar fukki junne malaayka dañ ko ñaanal pour mu dugg aljanna waaw inna anzalna nga jàng ko juróom-ñaari yoon ci gannaaw geex ak laylatul qadr suñ borom dana la musal ci bépp nattu boole kook lu mat juróom-ñaar fukki junne malaayka dañ lay ñaanal suñ borom pour mu dugal la aljanna wa man qara'aha yawmal jumu'a qabla as-salaa salaasa marrat kataba Allahu lahu min al-hasanat bi adadi man salla al-jumu'a fi dhalika al-yawm képp koo xam ne jàng na inna anzalna ba saaro jeex ci bisu aljumaa ñetti yoon ne suñ borom tabaaraka taala dana ko bindal ci ay rafet lii mu ñu julli jumaa jooju bu fekkee junnee nit ñoo julli jumaa ci bisu aljumaa jooju yow nga daal di ko jàng balaa ngay dégg nga noonu de maanaam nga jàng ko ci balaa ngay julli jumaa nga jàng juróom-ñaar inna anzalna suñ borom dana la bindal yoolab junne yi ku julli jumaa bu fekkee junne nit ñoo julli jumaa rawatina nga xam ne àdduna bi su fekkee ñëppay julli jumaa ci ay jullit maanaam jullit ñëppay julli jumaa kon lu toll ak jullit àdduna bi dañ la ko bindal ci ay tiyaabu loolu bëri na lool. nee nañ ba tey jigéen joo xam ne sax am doomam dafa xaw a të mooy jigéen ju dem ba tollu diggante waaye men daal doom ji dafa të mucc ba tey tamit nee nañ soo ko bindalee inna anzalnaahu suñ borom mën na koy yombalal mu daal di gaaw mucc ak jàmm ak salaam lii mu juróom-ñaar nga koy bind rek jox ko mu naan. nee na képp koo xam ne jàng ko ba tey ci gannaaw julli farata moom inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon suñ borom dana ko jox leer ci baameelam mooy dana ko leeralal baameelam rek waaye dana ko leeral tamit ci peesekaay mooy fañ koy peeseel ëllëg yéen a ngi jàng ca suut al-Haaqqa defe naa foofu la ñëw. fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi fa yaqulu haa umqra'uu kitaabiya innii zanantu annii mulaaqin hisaabiya fa huwa fii 'ishatin raadiya fii jannatin 'aaliya xutufaa daane ba mu jeex. waaye nag boo demee ba ca kanam wa ammaa man uutiya kitaabahu waraa'a zahrihi wala wa ammaa man uutiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya wa lam adri maa hisaabiya ba aaya ba jeex rek. kon su ko defee peesekaay fa ñuy peeslee ëllëg jaam ñi foofu nee na képp koo xam yaa ngi def inna anzalnaa juróom-ñaari yoon yii ñuy wax ci gannaaw julli farata suñ borom dana la leeralal sa peesekaay. ba tey boo jéggi siraat it xam ne siraat nee nañ moo gën a sew benn kawaru fas benn kawar ci génn nga siraat moo gën a sew gën a yëngatu jaan juñ gaañ te deegut gën a lëndamaay oxsat gën a ñaw lañ seet bu bees
su ko defee siraat moom ku ciy jéggi bul yàlla dimbalu dëgg faa nga daanu waaye nee na nag képp koo xam ne yaa ngi saxoo gannaaw jullit farta nga jàng innaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon suñ borom daan la defal leer ca siraat su ko defee leer googu nag mën na laa jàlle wala ñu ñiital la nga jaar ba jàll benn leer gi ci boppam ci ngay war jàll wala leer gi leen ñiital fi ngay jaar ba nga mën a jàll ak lu mën a xew rek dañ la leer la yoon bi salaasam waxaat ne man qaama ramadaan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi ku taxawal naafilay weeru koor ndég gëm yàlla ak sàkku tiyaaba bañ ci dële suñu borom jéggal la suñu borom jéggal ko ay bàkkaar muy njëkk noonu leen mu wax a fee ne man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi ku dundal guddig laylatul qadr suñ borom tabaaraka wa taala dana ko jéggal ay bàkkaaram yi jiitu yëpp kon daal mbokk yi tey lii lañ fi andi woon di leen fàttali rek ne daal laylatul qadr guddi la gu màgg sayyidatuna Aysa radiyallaahu taala anha dafa waxoon sallallaahu alayhi wa sallam na ko su ma xamoon gën guddi mooy laylatul qadr lu ma ciy ñaan sallallaahu alayhi wa sallam na ko mooy li may wax te mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna dañ ciy boole nag karimun am na ci riwaaya ñi ci boole karimun ba tey baax na yëpp dafay nekk melal wu rafet ci suñ borom rek allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ñaan la gu baax a baax guddi gu jot jàppal ne mooy laylatul qadr nga fexe di ko def kon daal ñu ngi leen di ñaanal koor jàmm ak nangu mboolem luñ ci jàmm la ñu suñu borom nangul am na ñoo xam day ñaan naan yéen ñu yàlla nangu suñuy koor waaye man dama ñaan yéen ñu yàlla nangu suñuy jaamu te jéggal ñu suñuy ñaawteef wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame